الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ak ndokkeel mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen di topp vidéo yi di wax yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw te abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njëriñ kese la njëriñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gëne mbokk yi tey dañ leen indil benn secret boo xam ne turu yàlla bu tedd la muy Latif ñu secret boo xam ne gaaw na lool ci wàllu ubbiku gaaw na lool ci nit koo xam ne dafay yaakaar lu bari muy tas na jéem a fexe ba def lii incha allah rabbi bu ko defee dina tàggoo ak moom incha allah waaye bala ñuy sore rek ñu wax ne mbokk yi képp koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer nañ ñi incha allah. di leen wax ne garab yi kattan yi musxam yi disponible na ak jaaro yu am solo yi di defar kon mbokk yi secret bi bu fekkee ne da nga ko bëgg a liggéey da ngay jéem a fexe ba bind fatiha bu ànd ak yaa Latif boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin bind yaa Latif 129 bind arrahmaanu rahim bind yaa Latif 129 bind maliki yawmi diin bind yaa Latif 129 bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bind yaa Latif 129 bind ihdina siratal mustaqim bind yaa Latif 129 bind siratal lazina an'amta alayhim bind yaa Latif 129 bind xayril maghdubi alayhim waladdaalin amin bind yaa Latif 129 boo noppee nga teg ci lii bind fatiha comme ni nga bind yaa Latif aaye boo bind nga bind alam nasarah ba mu jeex boo noppee ci lii nga wut parfum bi ñuy wax parfum kaafuur nga boole ko ak bindi sultaan ñaari parfum yi nga koy boole fexe ba di ko sangoo chaque jour heure boo xëyee pendant 7 jours incha allah rabbi boo ko defee bu fekkee ne da nga daan nekk nit koo xam ne da nga daan yaakaar muy tas dina denc na mu gën a gaawe incha allah kon secret bi lañ leen indi loon tey di leen wax bu leen fàtte di abonné tey gën a partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf